Asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk Baol TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar wax di leen ñaanal yàlla jàmm di ñaan suñu bopp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa leen tawfeex te defal na ko alhamdulilah kon ñu ngi xamee suñu imam imam Alioune Badara Ndao ñu ko yàlla doole yërëm wàcc liggéey ba ci démb daanaka ci heure yi lañ ko doon denc ko ba pare nag waaye yi bëggoon a def ay édition spéciale bu ñu ko jëlee imam ndax imam Alioune Badara Ndao ku ko xam nga ko ci dundam waaye amaloon njëriñ umma islam waaye amaloon njëriñ Sénégal yi depuis mu nekkul ay dund ndax xam ngeen ne ni ngeen ko xamee ci wàllu liñ gën a xam ne wàllu daara yow daara ji nag macha allah ñu bare mokkal sa téere borom bi subhanahu wa taala waaye ñu bare tamit mu jàngal leen xam-xam waaye ba loolu jàllee nekkoon na koo xamante ni ku doon xutba la xam ko ci xutba yu am solo yoo xam ne ko xutba non seulement lu yoon nit xamal nañ seen diine waaye loo xam ne day xamal nit ci àdduna ndax kat ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala bi mu la wàccee fii suñu ëllëg ñu ngi ko war a liggéey fii te xañ na léeg-léeg nit ki ñàkk bi mu ñàkk xam àdduna dana tax sax léeg-léeg mu mën a tànn ci yoo xam ne bu xawul àdduna ba def ko waaye mu nekkoon tamit ko amoon ay projet ci wàllu développement ak yeneen ak yeneen incha allah ñu nar cee dalal suñu imam Mansour Samb ko xam ko ak jegeñaay moom imam Alioune Badara Ndao waaye ku xam tamit xam ko ak yëngutoom ci toolu l'islam bi waaye ci toolu jëriñ yëpp fépp fu mu xewle ndax ak lii tam ma nga kaw la moo tax ñu ne nan bàyyi tey ba ñu ñu mën ko jotal wala ñu waxtaanee sunu sëriñ boobu xam ne bàyyi ko jëm imam salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk Baol TV di nuyu mbokk jullit yi fuñ mën di nekk ci ron asamaan ci kaw suuf si di ñaanal ñi nekk ci biir suuf yal na yàlla defal leen yërmande ñi ci kaw suuf yal na yàlla defal leen tawfiq ak salaam defal ñu nuurul iman ak quwwatul imaanu billahi tabaraka wa taala. waaw ñu bëggoon nga fàttali tuuti kan mooy imam Alioune Badara Ndao. barakallahu fiikum sëriñ ñoo ngi fii ci benn ci suñu daara yi di daarul muslimin al madina Bambilor waaye di jokkoo ba Baol TV al imam Alioune Badara Ndao turam moo di Alioune Ndao imam ji moo ko fàggul boppam bañ koy tudd fekke wuñ ko waaye booba Alioune lañ ñu wax ni lañ ko tuddee mu dem ba yàgg mu tudd dégg turu oustaz mu dem ba yàgg mu dégg turu al imam loolu nag doomu aadama bu nekk moo koy fàggul boppam kon boo déggee ñu ni al imam Alioune Badara Ndao tur wi rek buñ ko leeralee mu doy sëkk taarif jafe na jafewut ndax comme que yàlla dogal na am nay njaboot am nay doom am nay rakk ñoo ngi fi di dund ñoo nuy gën a mën a xam waaye imam Alioune Badara Ndao dafa nekkoon nit koo xam ne nëbbatuwut dafa ne fàng ci penc mi ak ngëm-ngëmam ak xam-xamam moo tax kon du jafee xamle imam Alioune Badara Ndao doon yewoo ca Kaolack quartier bu ñuy wax Ndorong Sayar yàgg na fa imam Alioune Badara Ndao maa ngi ko njëkk a gis booru 91 jàpp 92 maanaam kon fanweeri at yu teg ak tey jii imam Alioune Badara Ndao ñoo ngi daje woon ci congrès jamaatu ibadu rahman ca Thiès bi ñuy tàmbali science bi muy plénière bi ca biir masjidu ajil boobule ci Thiès ke jiite woon jotaay ba wax ni nañu jox mbokk mu ñu wax Alioune Badara Ndao mu jàngal nu alquran
wa ra'aytuhu bi ummi ayni wa qaabaltuhu wa sami'tu minhu wa awwalu ma sami'tu minhu kalaam Allah la ma njëkkoon dégg ci moom mooy jàngum alquran ju rafet. Alioune Badara Ndao moomu noonu ma ko xamee woon ci daaw bi ci njàngum alquran ci woote jëm ci yàlla ci ay muhaadaraat ci jàngale alquran ci jàngale xam-xam ànd ak jadaara dëgër këkk ànd ak talaqatu lisaan ànd ak iman teg ko ci manhaj bu leer ala manhaji salafi salih wa fahmi salafi salih mu jaral ko lu nekk wala yaxaafu fi dalika lawmata laim. sëriñ noonu ma xamee woon imam ba bisab démb bi talaata juróom-ñeenti fan ci weeru safar ñu koy wax digg 1444 hijriya di tolloog juróom benni fan ci weeru septembre 2022 diiru at boobu ba démb gisuma ci moom ak soppeem woote jëm ci yàlla jàngale waaye nag dégg jamono daara la jàng ndax kokki fa la mokkale alquran wax nañu ba même juróom benn at dañ ko yóbbu ca daara ja mu tari delluwaat fa di toppaat ak di jàngal ñi mu tane jóge fa fexe ba àgg Mauritanie yokk àlliwoom waaye nag ci góorgóorloom ci la dem ba làkku français muy français mu mën koo jàng mën ci bind mën ci wax xam liy dox ci jamono amu xereñ imaamun daa'iyatun xatibun muhaadirun mutafaanin fi daawati ila allah wala nuzakki ala allahi ahada la ñu xam ci moom la ñuy mën a wax mënuñoo baaxal kenn ci kanam sun boroom lu dul la ñu gis ci moom maa alimna minhu min suu xamuñu ci moom am ñaawteef lu dul mu teg tànkam ci alquran ak sunna ba niñ ko dencee bisub démb bi ca ndorong boobee ca Kaolack mbooloo mu bari ju nekk ca jullee ga ca waajtaay wa ku mel ni docteur Mohamed Lo cheikhna cheikh Ibrahima Khalil Lo docteur Serigne Ilimane Ndiaye imam Ahmed Dame Ndiaye bi jiite rabitatul ayma ndax imam kenn la woon ci rabitatul ayma wa duaat waaye kenn la woon ci ittihaadul watani li jamiyat al madaris qur'ani waaye kenn la woon ci mboolem jamiyat yëpp rek ci gàttal allati tad'u ila sunna imam mi ngi ci woon di ci liggéey waaye nag amutoon frontière ci diggante xarakaat yi fu ko woo rek innahu musta'iddun li zalik rahmatullahi alayhi allahumma ighfir lahu warham kon taarifal bu gàtt boobu dama xaw ci guddal sax waaye boo ko xoolee ak dayo imam da nga gis ni gàttal naa ko lool imam Alioune Badara Ndao yal na àjjana di këram. xam na ni ku wax imam Alioune Badara Ndao wax ko ak jafe-jafe yi nga xam te ni dawal na ko diggante ak yoon mooy jafe-jafe yoo xam ne gis nañ ko tam taxawaay bi taxaw ndax dañu ko di tribunal ak yeneen yoo xam ne yaa ngi ko doon wax te yëguñu ko ndax maanaam lan ngay fàttaliku ci jafe-jafe yooyu moo xam ni mu ko dundee ba du génnee ne baal naa leen ak yeneen yi ci toog nan la ñu mën a jàngatal jafe-jafe yooyu. ah sëriñ laaj nga ma laaj bu jafe laaj bu daw yaram waaye bu yomba tontu li tax mu jafe mooy daf ñuy delloowaat ci xol buy xaw a métti waaye ci tënk benn fajar
maa ngi julli suba ba pare di xëy di dem ci benn daara bu may jàngale ne sut ma déglu information bi ci rajo bi mooy ñuy wax ni imam Alioune Badara Ndao ca Kaolack ñu ne ma ci téléphone bi ñu ne ma ndax yëgoo li xew bii ma ne lu xew ñu ne ma imam ay 4 heures du matin xuma 3 heures du matin guddi na ci la ñu gaaree ay oto yu bari ci ay takk der ñëw jàpp ko ceene ko manote ko jigéen ña yuuxu tiit yóbbu nañ ko bi may dégg ci rajo yi ma am ci mitit ndax ki doon def revue de presse boobu ak information boobu boo koy wax day doo koy déglu day mel ni soxorte lay waxe ak li muy xene da cee xam dara waa jooju njaay xawma ci rajo bu ñax RFM xawma TFM foog ñu tudd ko ndax ku dee ci marché benn yaa tàggi sa bopp muy wax ni te imam bi ay tur yu garaaw ña ko topp tur yu garaaw yan lay wax ay tur saxaaba abu jaddal abu nangam abu zar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne waa lii mooy tur yu garaaw mu ne imam bi ndekk terroriste la am na attentat bu mag buñ doon waaj pour dem sulli ji bàmmeel yi ca Tuuba ak Tiwaawan toj jàkkay allahu akbar subhanaka allahumma hada buhtaanun azim dangaa ñun ban réew la ñu nekk imam Alioune Badara Ndao mi ma xam ne puusa sax néegu koo jam nit la ma ci gën a yéem parce que média dafa garaw ma teew bennam tudd ci Parcelles Assainies unité 6 parce que mbir mi ay feele yu ñu dund foog ñuy tudd mu leer an fa teew ak koo xam ni peut-être mi ngi doon liggéey ci Sénéra ndeysaan kon kilifa la takk der la ñu di discuter moo koy xamal ni imaam tooñ nañ ko nit ku baax nit ku liggéeyal diine bañ na ko ba fa mu nekk ci Kaolack dafa dagg ci suuf sam fa am jox état mu tabax école di ñaata ñoo mokkale alquran ci loxoom ñu di ko jiiñ affaire terroriste amuñu ci dara lu leer ak nañ ko jàppe na mu mittee na mu ñaawe mu ne ma teey ci waa joojee mu ne ma teey ci ndax yow yaa ngi nii kenn jàpp si wu la li tax ñu teggi ñëpp jàpp si ko état day xam loo xamut ma ne ko man ki ñu xam ki ñu jàpp état gënuma koo xam danu bokk yendu bokk fanaan ma xam ko bu baax bu jamono jooju wax ci moom yombut parce que média bi terrorisé nañ ko waaye booba ci samay xutba ci minbar laay taxaw di wax ni nun en tant que ay imam ñoo ngi métti lu jàpp gën a jàpp imam Alioune Badara Ndao tey wax ni defut dara ñoom bu defee dara nanu ko wax bam ko ma ni mbaa duñ la jàpp si wala buñ ma jàpp see li ma leen di laaj mooy lu imam def ana preuve booba mu defee lu jigéen la yonent yàlla Yuusuf def ci kaso bi te bisu àtte boobu te nun dañ daan dem fajar di toog ñuy renvoyer ñu indiwaat moom ak lu jige fanweer ci ay nit ba ci cëppaandaw ja fekk mu def ca kaso ba lu jige 2 at ñu ni daal noo liye liñ ko doon jiiñ ma ni subhanallah waaye ñu ni lañ koy daan mooy benn weeru kaso ak amendement xawma ñaataati ci lan fetal boo xam ni ca lay dàqe picc yi ca toole ndax imaam dafa bëggoon ay tool bëggoon am njàngale da doon bay di dundee daawul tàllal loxo ci li ñu xam daawul tàllal loxo daf doon ñaq di dundee di jàngale alquran ñaari yu may tiis ci laaj bi nga laaj
keroog tribunal ba dogal atte bi wàccee ak ba ma ko seetee prison subhanallah ba ma ko seetee prison subhanallah allahu akbar tribunal ba ñun dogal gi du ñu bett ni defu dara du ñu bett waaye li ñu mitti sunum réew mooy nañ ko diaboliser te ñu ne état am na ay moyens kilifa diina imam ni mu réyee ci diine imam comme beneen diine bi ñuy wax ci Sénégal labbe na mu réyee ci ñoom te gisaguma labbe buñ fi jàpp di ko pamti pamti ñun jullit yi imam noonu la réyee ci ñun du ko gën a foor kilifa diina gu toll ni imam alquran nekk ci boppam muy xaafis alquran nga ñëw dugg ci këram xaaji guddi tiital jigéen ñee daw làqatu ji nga jàpp yóbbu lu jigéen ñetti at nga ni deful dara sans ndàmpaay te imam du ko laaj sans len loolu keroog ñun ñëpp am nañ métit jaaxle ci sunu justice réew ndax li muy tekki mooy ñaar moo fi am xamoon nañ ne deful dara ñu teg seeni piège wala xamuñu ko woon benn bu ci nekk grave na dañoo teg seeni piège xamoon ne defuñu dara grave na dañ doon làmbatu gën naa garaawati bu dee làmbatu la dañ doon wut ndaka ngay jàppe kilifa gu ñu xam ay jaar-jaaram du doxandéem président de la république gënu koo dëkk ci réew mi ay baayam ak i maamam yewwoo ci réew mi mu fekk fi baax fekk ko fi mu juddoo ci réew mi jàng ci réew mi jànge ci réew mi te état fayalu comme jàng comme ñey jànge France nañ leen di fayalem jàng di leen topp état fayalu ko njàng defalu ko dara ba pare muy servir état jël suufam dagge jox état di jàngale doomu réew mi nga xam ni état bi ci sunu constitution dañ ci rëdd dañ ci xaatim ni état moo warlul doomi réew mi am njàng kon mu def musaahama participation bu mag ci loo xam ne état la war état war ko décorer war ko delloo njukkal ñu ñëw di làmbatu bu dee làmbatu la tëj ko ci kasa bi kon dañ doon làmbatu gisuñu ñu war ko décorer nag ñëw ba ci ndorong ga foo mu dëkk ca jàkkaam ja ca daaraam ja tabaxal ko waaye ma al asaf am na lu ma ci xam parce que bokk naa ci benn kuréel ay mbokki jullit dajale seen tuut bani nañ tabax daara ja ñu sonal ñu ci kayit sàngam fu alal bi jóge fu nangam fa nangam ko téye ñetti ati yàlla ay mbokki sénégalais ñi nekk biir réew ak ñi nekk bitim réew di daan seen doole kenn ku nekk dajale ci aw ñaqam dinañ ko tabaxal daaram ba léegi ba ni mu faatoo mi nga am gàllankoor xatala ba démb ba ma fay mujj defoon nañu pause première pierre amuñu lu rek ñu ni wax nañu nañ arrêté liggéey bi lii laaj na Sénégal ay xam ko jaadu na Sénégal ay xam ko liggéey baa nga gaare ba ni mu faatoo moom xaalisam la ko noonu tabaxee waaye ñàkk autorisation kese. donc liggéey ba amul ba léegi. fu ñu war a jaar pour ñu autoriser ko jaar nañ fa man bu may expliquer mbir mi sama bokk ci ñu ko doon dund ca tribunal ba ay fan ay semaine ay weer ay at ba mu jaaree ca Rëbës Ndar bolog mat leen camp pénal subhanallah waaye sëriñ junju naa leen léegi ca kaso ba foofu dana ma dis lool sax ma nettali ko te du tey laa koy door a wax imam seet si naa ko takk der baa ngi taxaw nii parce que foofu doo mën a wéet ak moom comme giri bi ngay gis nii fenêtre bi
moo dox suñu diggante sañu ma koy jox loxo dafa ànd ak verre ay bën yuñ ci def xam ne boo waxee mu dégg nan ngay joxante ak moom loxo teg nii rek ci verre bi subhanallah mi ngi def bopp neen mu ni ma sama digg bopp bii allah subhanallah morsa bi laay tooyal ba mu tooy ma dar ko ci ndax tàngoor allahu akbar allahu akbar dama koy tooyal ba mu tooy tàngoor wi ma di ko ci dar ndax wàññi ko takk der baa ngi taxaw nit fee mu tëdd dama koy fekki wa ma shahidna illa bi ma alim mu commencé di jàng ay bayit maa ngi laaj mbokkam yi ko gën a jigee abyaat yooyu du ñàkk jox leen ko mokkaluma ko ndax da koo jàng ni abyaat yu daw yaram ci kaso bi la ko defee loolu ay archive la yuñ war a denc ay archive la dañ ko yóbbu IFAN ci mbeeteetu réew mi lay bokk pour siècle yi di ñëw ëllëg maa ngi wax autorité nañ xoolaat kaso yi maison de correction lañ wax mais ku dëng lañ fay la ñuy jubbante imam ban dëng te la am mais nit ki boo koy corriger doo ko torturer même boo jàppoon ne imam dafa dëng nga war koo jubbante doo ko torturer boole kook ay xale ay moroomi doomam takk der baa ngi taxaw ni non Sénégal non bu ñuy wax ne li fi yàlla am ci diine amul faneen daf may jaaxal plus de 95 musulmans lu ëpp téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent donc téeméer boo jël nga naan ñaar wala ñett ñu dul jullit ñi di fi def nii ab imam ba ni mu sàngoo suuf wax ñu ni ba jamono yi dañoo jekki-jekki rek weer yi ñu génn ñu woowaat ko keroog ñun ñëpp dañoo waa bekku demaat tribunal foofu xuma dañoo làmbatu wala lu xew waaw ñu ne ko yow attewaatun la waaye dañ laa woo ngir témoin ndax it gis nga foofu ma nga jégal ma ci doon bi ndax ñoom ñi nga xamante ni ñooy siis bi ko doon convoqué notification bi nga xam ne moom lañ jox avocat bi est-ce que muy ci woon a bind loolu nga xam ne bu ko defee loolu nit ñi leen ko xam wala da ngaa jàpp ne xañ kaay yi dañoo dem mbooloo bari ñu dellu gannaaw parce que jàpp na bu ko defee war nañ ko def benn notification boo ne moom ci gën témoin lañ ko waaye dañ koy attewaat bu ko defee moom imam wala ay avocat daf ko informé ko attewaatun la waaye nag dangaa ñëw ngir seede rek waaw ñun keroog sëriñ waaw foofu ñun keroog dañu jaaxle ndax ñoom seen biir ñoo doon werante parce que après kii xawma chef tribunal la xawma nu mu tudd ci ñoom ci seen xeeti atte yooyu moo def naa mooy président bi parce que man voilà xaw ma ñoom seen i kii ni ñu mel ak yooyu kee toog fee kee toog fële xeetu atte yooyu ñun kii ñu ko waaw dañ leen ko bàyyil foofu mais en tout cas daal ki jiite woon jotaay ba mooy laaj ca na mu tëgg ay waxam di discuter ak ñoom imam lu tax mu ñëw moom témoin lañ ko war a jël te nag nun convocation bi bala imam di dem dañu ko gis dañ ko laaj bañ ne convoqué nañ ko convocation lañ ko jox pas ku ñuy woo pour témoin parce que ñun dañ ci discuter lu bari balaa moo dem parce que imam du moom rek ñëpp ñoo bokk di woote jëm ci yàlla mais convocation bi dañ koo foto kenn ku nekk ñu ñëw ñu xool waaw mais lii mais ñoom convocation bi ni mu demee ak juge bi seen kilifa ga ba muy wax comme nii yàlla ak yàlla
dafa mel ni ñoom maanaam imam moom dafa mel ni juge bi dafa jaaxle daa mel ni juge bi dafa jaaxle ci lu tax mu ñëw waa mais ku toll ni imam ku toll ni juge jiit war naa am fu mën a jaar wala ñoom dañoo dese organisé wu am na avocat yu dëgër affaire bi da ngay jaaxle ndax lii làmbatu la wala ak taylu la ku toll ni juge na mu kawee ci njàng président tribunal ngay convoqué ku toll ni imam xam ne bu biir la ni mbooloo dana topp ci ginnaawam ngeen ñëw foofu di discuter ba mujj ñu ni moom day témoin lañ koy soxla daal di jàppaat beneen àtte ba léegi àtte boobu di egsi waata gut imam moom dem na ci àttekat bu mag bi di leen xaar ahsanul xaakimin alaysa allahu bi ahkamil xaakimin dem na ci ahkamul xaakimin ku mas a bokk ci mbir mi am na ci ñu faatu maa ngi ko tàmbalee ca ñenu yabaloon ca xaaju guddi këram ka doon dawal oto ba wala ña doon dawal oto ya ñu ñëwoon dugg ca kër ga dajji buntu ya tëb miir ba ci ka bind signé joxe ordre pour nañ dem jëli ko kaso ba ca Ndar bi ci yi ci Ndakaaru kaso yi ci Ndakaaru parce que du benn kaso ci Ndakaaru bu bari ba ci siis ba taxaw ak ka toog ca ndeyjoor ak càmmooñ ak ku nekk ñoo xam nañ leen tudde kenn ku ci nekk am nga ci ay poste de responsabilité lan ciy jànge ci réew mi nag mooy ni dëgg la takk der moom day dégg ndigal defal ni defal waaye nag buñ la naree def looloo xam ne da lay sacrifier ëllëg yawmal qiyaam seetaat ko amoon nañ fi ay juge yu mag ku mel ni Kéba Mbaye yu mel noonu dañu xëy démissionné da nga àgg foo xam ne da ngay démissionné nangam bii ñu ma bëgg a def loo buy sànq nit parce que nag kii nga xam ne moo di sa chef bu la naree def loo xam ne da lay sànq ëllëg ci kanam yàlla xoolaatal lii pays de droit lañ nekk waaye ndax mën naa tim droit suñu borom tabaraka wa taala mënul nekk gis nga ñaari jotaay yi mooy tribunal ba keroog ba ñaata imam ak jàkkaarloo nga jàkkaarloo ak moom ca kaso ba image la yu dul denc sama bopp ya nga xam ne du ma ko fàtte ci mitit ci jaaxle ci tooñaange ci mbokkam julit ci réew mu mel ni réewum Sénégal di réew yi nga xam ne foo ko tudd léegi ci àdduna xam nañ ko ci njàngum alquran xam nañ ko ci diine depuis ci suñuy maam ba tey ji waaye nag inna allaha yudafiu an alladina amanu walaw la dafcu llahi nnaasa baadahum bi baad fale mu ni la huddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaat faneen mu ni wala dafcu naas baad bi baad beneen bi wala la dafcu llahi naasa la huddimat sawaamic am na beneen ñaari aaya la niroo budul woon nag maanaam borom bi tabaraka wa taala xam le na ni budul woon nag ay góor yàlla yu mel ni imam di taxaw génération bu nekk inna laa yab'asu ra'sa kulli mi'ati qarn man yujaddidu laha amra diiniha ñooñu nga xam ne ñooy dafullah sunnatu daf allahu akbar loolu du fi jug nañ bàyyi xel loolu la ñu dalalee xel imam Alioune Badara faatu na waaye daaw bi kenn mënu koo rey parce que du mbirum benn nit du mbirum ñaari nit woote jëm ci yàlla taxawal jàkka yi ñuy nodd di julli di daara yi ñu jàngal Quran di ko mokkal loolu ku ko fi xeex ngir bëgg ko fee jële di nga fi jóge mu fi des su doon mbir mi nit ku mëne combat bi bu faatoo mu taxaw kon ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faatoo te la mbir mi taxaw waaye keroog la jàmbaar ju mel ni Aboubacar Siddiq taxaw ila yawmina hada
génération par génération Alioune yu bari ñoo ngi fi réew mi di Sénégal réewum l'islam la réewum Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ñun dañuy jéem rek fekk ñoo ngi dund def suñu waru gar ci diine ci waaye du ñun ñoo koy aar waaye borom bi moo koy aaral boppam comme na mu aaree Kaaba ga nga tuut tànk yi fii ñu toog ëllëg ñoo fi toog di ñu ëpp efficacité incha allah dañuy ñëw ëllëg ëpp ñu efficacité dañuy ñëw ëllëg ëpp ñu xibra dañuy ñëw ëllëg ëpp ñu expérience mbir mi ndoonante lay doon tawaarus kaabiran an kaabirin kon ñay xeexal formation ñay xeexal lobby yi ñay xeexal laïcité nañu xam ne yàlla la ñuy dëkk guerre waaye jëmmu l'islam bii du fi deñ ca kanam rek lay dem su doon sunu bakkan sama bakkan bii moo koy aar kon dañ naan léegi mu jeex ndax sama dund man yàggul comme li nga xam ne dundu imam 62 63 yàggut la ma magee bariwut mais gis nga dem na mais keroog ba mu demee bañ ko robee ba ñëw danoo julli timis ca jàkkaam ja mbir ma déclenché waat continuer waat di dem ajjuma ji di ñëw ci jumaam ja dañ fay xutba allahu akbar kon bay boo ñu xam ni imam dem na ndax fan yim fi waroon def moo jeex kenn mënu ci dara borom bi tabaraka wa taala moom la soob jël na ko waaye duaat yi imaam yi xutabaaw yi ñoo ngi fii walaw la dafullahi nnaas baadahum bi baadi la fasadati l ard fale mu ni la huddimat sawaamiu wa biyaun mooy ñaari ayaat yooyu di kat na ci bopp yàlla na yàlla sàmm. waaw léegi ñu ñëw ci benn point boo xam ne xam nga ko laal tuuti mooy imam Alioune Badara Ndao ak doxalinu réew mi di ñëw ko léegi dañu doon dénoncé lu mel ne homosexuel franc-maçonnerie ak yeneen xeet yooyu xam ne booy ñu doon jël yu bëree bëri la waaye not gi nga xam ne tubaab bi not ñu ngi koy continuer di ñu ko not ba léegi te not boobu mu nekk ci maanaam système bi la waaye boo mosaan déglu Alioune Badara Ndao ñenn ñi sax dañoo jàpp ne xañ na dafa contre état waaye déedéet day yee aw askanam ndax am na loolu ji léegi lu am solo ndax jooju jàpp naa ne contre de mooy état soxla na suuf wala mu soxla fu def mu jël moom la nga xam ne état moo ko waroon a jël di jox ko mu jël li alal ko mu jox ko état kon boobu day waral ne maanaam nit fu mu di jàmmaarloo état waaye dafay nekk ngir indi participation ci doxalin réew ndax gën ñu yor daara rek ndax ni ko waxee constitution moo warlul ci askan bi kenn ku ne état bi moo la wuru soo jàngal moom na sama am doon jàng waaye mu doon jël alalam te di ko diglee tam dama nga jàng nga ñëw nga jàngatal ni imam ak taxawaay yi nga xam ne amoon na ko ci doxalin réew ba jàng nga ci dem. barakallah imam Alioune Badara Ndao rahimahullahu tabaraka wa taala rahmatan wasia état bi na bàyyi xel ni bari na ay wëyu yu imam wëlbati ñu tegu ci siraatal mustaqim bari na ñoo naroon nekk ay sàcc wëlbati leen bari woon na ñu nëxës yambare ci daan doole imam conscientiser leen yar leen bañ a nangoo daan seen doole liggéeyal seen réew bari na ñu naroon a dund ci jëxlu ci réer ci diina waaye réer ci àdduna imam jubal leen école boobee ñuy jàng français te booru këram ñaata lay formé jàngal leen primaire ëllëg ñu war a nekk ay ingénieur ëllëg ñu war a nekk ay ministre
ëllëg ñu war a nekk ay imam développement réew mi mu def ci participation yu mag dem ba ci àll ba mu dagg fa tool di yar ak jur di jàngale di bay kon état dama jàpp ni am na lu rëy lu ko rëcc ci dundu imam rëy góoma ne dana ko mën a dabaatalati ba keroog ñu taxaw ci kanam suñ borom seen diggante ak imam ñu layoo allahu akbar ba keroog ñu taxaw kanam suñ borom ñoog imam ñu layoo kañ leen ko waroon mën a dabaatal mooy bi mu génnee prison bàyyi mbokk jullitam dajale ba ne dañ koy defaral ñu ñëw inauguré ko jëlaat lu ëpp la ci mbokk jullit yi def defaale ko ca jéggalu ko loolu romb nañ ko weesu na ndax loolee mu defar du lu ñuy doon waqf la lu population bi di jariñu ndax dund ni dafa gàtt building ba ñu mébétoon a tabax ku ne xam na ni day dund ci ay at yoo xam ne imam mënu ko dund kon loolu participation la ci développement réew mi tool yam defar ñu jëndoon ay jumtukaayu mbay ay oto tracteur may ko jiwu def yombalal ko imam buñ ko yombalal woon ak ab mbay tey yaa ngi jooy soble yaa ngi jooy ceeb yaa ngi jooy nangam mu booleeg équipe ba mu am ñu tijji sax ña ca kaso ba yóbbul ko ci àll ba ñee ñuy wax travaux forcés yóbbul ko ci àllam boobee joxoon ko ay moyens développement bu rëy waaye sëriñ cay keroog bi ñu ne procureur la xaw ma proposé na li ñu war a tëj imam mu ne 30 ans plus travaux forcés muy lu reelu waaye muy lu jooy muy lu reelu ndax fan la koy teg ñu la yow ba bàyyi amuñu benn preuve ci moom ñu ne procureur ne na 30 ans loolu dana reelu xoromu torop li xale yi wax waaye dana jooylu ci mag mu am juróom-benn fukki at nga pamtee ko ci kaso ba tàngooro ba ak lam fa doon dund ci ay xeetu torturé doomu aadama loo xam ne ca jamono tubaab ba lañ ko doon dund jamono weesu woon na ko nga ñëw di proposer lool muy lu xoromu ndax ku ñu tëj ñetti ati yàlla nga naan léegi benn weer lay tëdd fu mu koy tëddeeti ñetti ati yàlla benn weer lu xoromu amendement boo xam ni kenn ci ay njabootam rek mën na koo jëlee joxe ko non da ngay jaaxle ci sunu justice su réew te ñun nag amuñu double nationalité ni ma koy waxe Sénégal rek lañu Sénégal gii ndongo daara yi sëriñ daara yi imaam yi du ñoo koy yàq ku koy yàq ñoom ñooy téye sa loxo état na dooleel daara yi na dooleel imaam yi su bëggee ëllëg ci kanam suñ borom te ku fi nekk président ak noo mën di toll yaag sa gouvernement di nga mas a wàcc muy man muy ñoom ci biir suuf si lañ jëm. waaw mais nag dafa wax ne yenn ci yéen imaam yi tamit da ngeen ni seen kaw min bari bi kenn kaw min bari di xutba loo xam ne xamu leen ci dara dañ ko jaxase ak askan wi. waaw loolu yomb naa régler mooy rek nañu génnee bis bu ñu recensé xutab yi ñuy def ne xamuñu ci dara na bind benn kayit ni article bi tomb bi ngeen wax du nii la man de gisaguma ko lañ doon wax ci imam jamono ban ko jàppee naan defut dara bu defee dara nan ñu wax preuve baa ngi lii la def lu teewoon booba ñu ni imam ca jihadiste ya fii nangam mi ngi nii photo baa ngi ne yoroon na fetal mi ngi nii attentat biñ ko doon jiiñ ci le sent nangam ci dëkk sàngam place bu sell ci bërëb sàngam mi ngi nii attentat bi mu bëggoon teg mi ngi nii ana preuve ba moo tax journaliste boobu te fan yi ñoo ngi tegaat ay kàddoom
man dama koo yërëm ba muy wax naan imam Alioune Badara Ndao dañ koy kii ban ko jàppee léegi nag ay tur yu garaaw turu gentleman turu nangam terroriste kii du rus tey moo demu sane ci liggéeyu journaliste tuuti comme dañuy seet comme télé la ñuy seetaan maanaam abu nangam loolu lan moo ko waral loolu ci leeral tuuti ñi xam ne xëy na xamuñ ci lu bari comme moom nee na ay abu jàndal abu jàpp abu nangam nee na loolu du turu sénégalais léegi nag nga baal ma rek benn entre garagaatu lan tur yooyu lan lay tekki ndax lan moo tax ñu di ko defe def wala ñun loolu luy jéggaani rek la xam nga ñun ak tubaab dañ ko jéggaani te ak tubaab bi muy ñëw ci ñun daf ñoo forcé demal caaroy kan caaroy sunu maam yéen fa fetal bu ñu tax a wax waay ñun diine bii Màkka la jóge du Sénégal rek àdduna bi yëpp la tas ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas maa ngi gis fan yi président de la république mi ngi umra ca Màkka lu tee mu toog fi bañ a dem def umra xanaa kon moom jéggaani na tur yooyu dañuy xool ndax tur yi am na wala amul ka dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Medina jël këram jox ko Abu Ayyuba la tudd loolu turu garaaw ñooñu nga xam ay mujaahid lañ baayu Ayyuba baayu Ayyub xam nga Ayyub turu yonent la Ayyub turu yonent la waaw baayu diw te ñun loolu dafa am suñuy tur waaw baay nangam jihadiste bi ñuy wax jihadiste xam nga baatu arab la buñ jël lëmase ko français pour ñàngal ko moom ngay dégg ci islamiste islam yokk ci miste jihad yokk ci diste jihad wa jahidu fillah xaqa jihadi borom bi ne na ngeen nekk ay jihadiste moo tax imam allah yàlla ci yàlla fayal mu ne bu fekkee lii mooy jihadiste kon ñu ñëpp ay jihadiste lañu baat boobu maa ngi koy confirmer ñun ay jihadiste lañu jihadiste mooy leen jàngale alquran wa jahidhum bihi jihadan kabira woote jëm ci yàlla rayuloo bant sax dammoo ko lii la ñii la ñuy tudde jihadiste kon pur et dur ñun ay jihadiste lañu baat bi la ñu lay yàqal ngir nga bañ ko moo tax journaliste boobu di jël baatu jihadiste bi di ko tudd ngay gis xol bi na muy bañ a baat bi ci koo xam ne nee nga jullit nga nee nga jullit nga ko xool ni ngay bañee baat bi waaw pourtant moom fan yi rek dafa am benn koo xam ne moom kër nga mbokk wala bii ci la bokk am njombe bu réyul def ñu laaj ko mu ne parce que da koo jege li ci wax waaw subhanallah xoolal loolu jàll rek mu ne moom du ci wax parce que kooka da koo jege léegi nag nan nga mën a imaginer tamit ku mel ne imam tan daye bi mu amoon ci réew mi ak sax yeneen xew-xew yi maanaam mu jël ci teg ay kàddu yu ñaaw te yow seen ngóor su ne ci yow bokk nga yow xañ na parce que wala bokk yu kuréel ngeen nekk mu def njombe woo xañ moom nekkul ne xam nga imam dañ koo jàpp ni seet duñ ko tuuma kenn nag ay preuve palpable la nag ci moom nga ne man du ma tax damaa jege ba pare jël ci est-ce que loolu tamit waa léegi yéen imam yi wala boog yéen ñun jullit yi ñoo xaw a yaacaaral ba waaye jóg rek daal du ca wax ndax da koo jige imam nag amul ñu ko jige wala imam doxandéem la fu mu jógee Nigéria Ghana Sierra Leone Sénégalais la kon amul fi ay jigéen ñaar du ci wax ndax da koo jige kon imam moom amul ñu ko jige du ca wax te imam moom amuñu woon ay preuve dañ koo jàpp di wuti preuve téema woon a xaar ba preuve am buy wax boog mu doog a wax léegi nag nun en tant que ay mbokki imam ay mbokki imam ak ay jigéen ñaaleem ci l'islam bi léegi nga ne ma ñun nu ñuy def xam nga ñun bu ñu doon ñi nga xam ne tubaab yi ñoo leen yar kon dañ doon yàq réew mi ñu bis bu ne ñu gis ko waaye ñun maazallah ñun kenn yarewuñu lool te duñ ko mas a def te ñun lii ñu nu def jàpp ñu tëj ñi ci kasa bi diir bu yàgg tooñ nu
ba pare génn ñu defoo leen dara su doon ñeneen na du yombe noonu ñaata yoon la waa université di grève ñaata yoon la population bi mer ni courant bi cher na yàq mois de mars l'an 2021 yàggul de autoroute bi dañ koo dajji daal di taal ay caserne bërëbu takk der loolu ndax ay ñi ñuy tudd ay jihadiste muy sunu classe gi ndax ñoo ko def ba ñu dagg autoroute bi di taal ay caserne ba ab alkaati xawma takk der loxom dem ci ñun ay sénégalais lañu marche yooyu doon ay nit di ci dee ba ci marche yi mujj ca tëggum bool yaag yooyu ba ay nit faatu ci ndax imam yi ñoo mënee woon combat boobu pourtant ay sénégalais lañ am nañ lu leen naqari de daara yi bañ leen di jël di leen gurgur naan corona bi jël ay car ONG yi di pousse état bi ñu jël ay bus financé ci millions yu bëri di gur ko ay taalibe naan delloo Kaffrine delloo Fuuta mani buñ ñu tax a wax ñun yàgg nañ ñoo tooñ waaye lii lépp ñu doon def daara yi di ko def imam yi ñun suñu loxo la ñuy tàll ni allahuma ñoo ngi neewal doole allahuma ñoo ngi tooñ gis nga nañu moytu kënu ayatul kursi ñu moytu kënu boobu kënu ñaanu ko ñu tooñ laa ci jublu iyaakum wa daawatal mazlumi fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi hijab yonent bi salaam nee nañu moytu leen ñaanu ko ñu tooñ ndax amul intermédiaire direct lay doon digganteem ak borom bi amul baaraas ñaanu ko ñu tooñ dañuy xeddi miir bi direct digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala ñun sëriñ foofu la ñu nekk ñun duñu yàq ndax réew mi noo ko moom dëkk yi fi am solo ñun waa daara ji suñuy maama ko gor sanc ko kon réew mi ñun duñ ko yàq parce que ñun ñooy jàngale ca bopp bàqara ala innahum humul mufsidun kon façade boobu yàq googu ñun ñu di ko tere duñ ko def imam sori na sunu xol torturé nañ ko tooñ nañ ko waaye du tax ñu manifesté wu du tax ñu reculé bàyyi nañ leen ak yàlla wa inda allahi tajtamiu alxusub ëllëg fa yàlla fa la ñuy daje alaysa allahu bi ahkami alxakimin jërëjëf waaw kàddu yu mujj mooy lañu tàmbale woon ñaanal imam guddeem gi mu am di guddeem gu njëkk di guddi biig ca barsax yàlla na ko dàqal guddi gu masa am ngan gam am ca barsax yàlla na ko dàqal ngan gu masa am noo ngi ñaan suñu borom yàlla nañu àtte suñu digganteeg way tooñ yi ëllëg ci kanam suñu borom noo ngi koy ñaanal mu bokk ci ñey wax yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin yal na yàlla doole tàppe xol yi yal na yàlla jëmale Sénégal kanam yal na yàlla sàmm daara yi ndongo daara yi sëriñ daara yi baayu daara yi ndeyu daara yi yal na yàlla jubal sunu état jubal sunu population yal na yàlla indi naataange ci réew mi ak ci mboolem réewu jullit ñu am pétrole jariñoo ko mbay mi naat ñu jariñoo ko nawet bi wàcc ci jàmm dugub bari ceeb bari soble yomb diw yomb courant bi yomb carburant bi yomb dund gi yomb xeet wi yal na yàlla jubal leen yal na yàlla jubal njaboot gi jubalee njaboot gi barkeel njaboot gi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu xam naa yéen ñu doon topp ci seen bi Mbokki Bon TV dañu jaajëfal ci topp bi alhamdulilah waaye di jaajëfal tamit sunu gan gi ñu àndaloon tey
ci édition spéciale bi nga xam ne dañ koy bii nag moo ci njëkk ñu koy jagleel imam Alioune Badara Ndao ñaan borom bi subhanahu wa taala doon ci yërmande te njaboot bi fi bàyyi ak liggéey bi bàyyi suñu borom subhanahu wa taala teg ci loxo waaye barkeel bi taxaw tamit taxaw tamit nga xam ne ñoo ko def ci nar a taxaw liggéey boobu di wax ni ñuy jaajal baax sëñ imam Mansour Samb xam ko bu baax ci tool bi waaw xam ko ak jegeñaayam ak imam Alioune Badara Ndao léegi gisoon nañu ñu koy jëloon kàddu doon sotti ba nit ñi doog a ñëw ci moom lu bokk waaye rek imam Mansour Samb tamit ku ko xam ko ab liggéey ci tool bi mooy fépp lañ koy gis képp ku am jafe-jafe ma nga fa waaye tamit képp ku am bànneex ma nga fa kon ñaan borom subhanahu wa taala itam sàmm la doon la tawfeex te barkeel dund bi waaye doon wér gi ak man gi ak kàttan bi ndax ñu mel ne yéen dañ koo soxla ñi ñoo xam ne ni ñuy fédéré la ñuy doon di boole nit ñi nga xam ne yàlla dana leen dimbali nit ñi nangoo ndax boo see macha allah imam Alioune Badara Ndao loolu la ko yàlla mayoon ndax gis nga démb te kii ba bari nañu fa teewal kon nag ñu mel ne yéen tamit dañ leen a soxla ndax tool bi ñu nekk dafa soxla ñu bari comme ni ma koy waxee rek dafa soxla xëy na ñenn ñi xam ne dañuy xaw a kii waaye nag dafa soxla ñu xaw a ubbi ñëpp ndax loolu incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah.